Man tene koli suma jeker mo gaño lol fum nekane ñetti témèr jigen ma fi dé tassé ah man tam ñu ngi nekk fi di liggé ñepp ñu bari ñu fi nekk sun jeker yi dañ jañu amna ñu xamné ay sen jeker mag lañ mo nata ñu liggé ñu motax ñu nekk fi pour dibalé suñu jaboti ak suñu family da wa fum nekkani duñ dé am ku ñu dé jappalé ci am am bi wa liggé bi num bari bari fitti dara ci lañ dé am ci dé bi fum nekkani liggé bi dafa metti dé fum nekkani dafa metti ah waaw liggé bi fum nekkani daf dé bari né ñuy liggé dafa daf dé bari fum nekkani té so liggé do mëna am fum nekkani su ñoy liggé daf dé dugal ci xoxal powder bi mo dé dugal ci suñu biir botti suñu bes ak su fekke na ñu ngi noké wa noké bi duñ dé mëna noké bu baax comme ni ñu waré noké wa fu nekkani dama bëgga ñaan kuma wara jappalé ci biti pour suma njaboté ak suma family bi man daadu mbay la tudda e ma jëkke dafa gañ ma jëkke dafa gañ wa mën na légui fukki at doom ñet doom la am ñaar ñoo nekk di dem school tay school mo tax mënu ma duggal ñop school nekkuma di liggéey amuma liggéey dimbala sama doom lo ah contente bu baax la ci am pour luñ dundé lool du jëfé la ndax bu féké né damu liggéey ñu fay ko sax lool pour luñ dundé problème la bëgg na ko kay Thank you.